noo ngi sant yàlla mu kawe mi noo ngi koy sant cantuk làmmiñ te di ko sant cantuk xol noo ngi koy sant cantuk làmmiñ ak cantuk xol goo xam ne ci la ñuy tàbbee ci biir worma yonent yàlla muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi cantuk làmmiñ ak cantuk xol goo xam ne ci la ñuy dolli koo sopp yonent yàlla muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi waaye ci la ñuy dolli koo it am pas-pasu joxe li yenn yi nga xam ne lu ñu war ci suñu digganteeg moom la noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu nga mën naa jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a juru lor ku dul yàlla moom rekk la muy seede soo xam ne képp ku ko seede it doo ci wéet noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad jaamam la ndawam la mooy ndawam li nga xam ne aji teey la aji laab la mooy ndaw jaamam bi nga xam ne aji sell ay bànqaas la ak cosaan kon mbokk yi tomb bi ñu bëgg a fàttalante dañ koy tënk ci benn ayab alquran suñ borom di wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa mu ne yéen jullit ñi na ngeen di ragal fitna maanaam lépp loo xam ne lu mën a yee fitna la moo xam ci jëf la moo xam ci ay wax la na ngeen koy moytu yéen jullit ñi ndax fitna léeg-léeg nit dana ko yee ba noppi fitna ja law ba yegg foo xam ne moom mi yee fitna ja jortul woon ne fitna ji dana agsi fii mu agsi te loolu gis nañ ko ba tey ci jamono coow loo xam ne day tàmbalee ci lu ndaw di law dem ba ëpp ay loxo jee ak mbir xew ca yoo xam ne ña doon taal fitna ji jàppuñu woon ne lii xew ci biir fitna ji dana ci xew loola nag moo tax suñu borom ne ragal leen fitna moytu leen lépp loo xam ne lu mën a taal fitna la ndax fitna kat nit dana ko taal ba noppi mu law ba yóbbu ko foo xam ne yaakaarul woon ne fitna dajana fekk mbokk yi bu ñu fàttalikoo ayu bis ji ñu génn jullit ñi dëkk réew mi ñenn ñi di ay murit ñenn ñi ne dañoo bokk ci yeneeni kuréel ñu jàmmaarloo tey suñu borom a ci def tawfeex waaye ay nit dem nañ ba am pas-pasi jóg jàmmaarloo suñu borom def ci tawfeex ba loola jàllul boobaak tey jii nag coow loola jóguñ ci ñu bëgg a indi rek ay kàddu yoo xam ne dañu koy fàttali jullit ñi ginnaaw bu ñu ko fàttali suñu bopp kàddu yi ñu bëgg a fàttalante nag dañ ciy jiital kàddu yi Cheikh Abdoul Ahad la mbokk yi kàddu yooyee jamono du ko wees mukk ay kàddu la yoo xam ne du màggat mukk ay bind la Cheikh Abdoul Ahad joxe woon yoo xam ne war nañ jamono bu nekk ñu di ko nafar ndax benn journal bu nekk France moo bind ci Cheikhul Khadim bind yu ñàkk ay worma te ñàkk ay teggin bindaale ci Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo doonoon xalifa ca jamono boobee 1980 journal bi nit ñi amee ko di ñëw di ko wan sëriñ bi di ko jàngal mu di ko dégg sëriñ bi àdduwu ci ba mu demee ba am jotug man caa wax ca biir ay waxam te ne ay xew-xew la yu xew yoo xam ne ab journal la bu génn am lu muy wax li muy wax itam mu jëmee ko ci wàllu Serigne Touba te tuddaale ci sama tur loola itam lu tasaaroo fii la ngir taalibe yu bari ñëw nañu fi indil ma journal bi jàngal ma ko wax ci seenu naqar ak fu mu leen toll waaye loola moom la ma ca tontu ñëpp moom laa bëgg ñëpp yëg ko fu fi ab taalibe ne na yëg ne loolu moo ngelawayam moo dara yam ndax man dama dul kenn moom Cheikh Abdoul Ahad tey wax ndax li feeg maa ngi dund awma benn yéene ci àdduna lu dul doon taalibeb Serigne Touba bu koy liggéeyal ak di ko topp man ci sama tuuru bopp man lu nit mën a wax ci man woyof na ci man toy yi ngir aw ma pas-pasu feeg may dund nekk lenn lu may di taalibeb Serigne Touba bu koy liggéeyal tey sàkku ngërëmam loolu liwu ma ci dara kon nag lu nit mën a wax ci man rek man mën naa ko jégal ndax man duma kenn duma lenn bu dee Cheikhul Khadim nag
Askan Wi TV. Cheikhul Khadim moom ay noonam a ko génne woon ci réew mi yóbbu ko biti réew la ñu xam ci ay fitna lépp teg nañ ko ko la ñu xam ci ay coono lépp teg nañ ko ko la ñu xam ci ay musiba ak i mettit yëpp teg nañ ko ko ba ñu demee ba seeni pexe jeex ñu ne ko ñëwal nga dellu sam réew mu ne diir muy nekk ci seeni loxo ñoom Cheikhul Khadim mësta wax lu ci mbir mësta jàmbat ci mbir mësta xew mu yóbbante ci ay wax mbir mu mësta xew lum rëy rëy lum tiis tiis daf koy bàyyi ci loxo yàlla ba yàlla lijjantil ko ko. wàllu sëñ Tuubaa itam lu ci nit wax lu mu mën a doon bu ngeen boo def ko bànneex te bañ koo defu naqar ngir dara mënuñ ca juddoo lu dul bànneex ngir moom fu ne jaarees na fa moom lu ne defees na ko mësta tontu ci mel ni mbir mësta yóbbante ci mbir di ca waxlu mësu caa deflu mbir mu mës a ne ci loxol yàlla rek la ko mës a bàyyi yàlla def ca ram ca war a def. daane ba ko ay noonam delloo si ci réewam ndax ñàkk ay pexe ci moom daane afawtu anil aadaayi turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. bi mu demee itam ay noonam di jëflanteeg moom ba fa seen kàttan yam ñu yam fa dafa daal di dindi ci loxol boppam wax ne afawtu anil aadaayi turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. loolu nag bu ko waxee wax ne jéggal na ay noonam di jëm yàlla mi nga xam ne moo tax diggam ak ñoom ba mënaluñ ko dara ba tax na kon du jañ dara kon nag ma yëgal leen di leen ku jéggal ay noonam daal di su ko xuloo la ko noonu nun bu ñu ci xuloo fekk sëñ Tuubaa du ko nuy xulool du ko nuy xeexal sëñ Tuubaa ku nuy liggéeyal la ku nuy yaakaar la ku nuy topp la loolu rek am solo. Cheikhul Khadim ne man mosuma jóg di fegal sama bopp ay lor damaa mos a bàyyeeg yàlla sama bopp mu di ma fegal ay lor noonu yi nga xam ne ñoo ma génne woon ngir lor ma amuñu pexe ñu dellu siwaat ma jéggal naa leen turran ñoom ñëpp nag ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo doxoon sama diggante ak moom doon ma fegal seeni pexe. Cheikh Abdoulaye tekke ne ku jéggal ay noonam nag kenn du ko xuloo la gum noonu daal ni wax jooju na ngeen ko jàppe ne du dara moo ngelaw luy naaw rek a yem daal di cay teg ne war na leen a doy it ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa suñ borom dafa doxale jëmmam digganteem ak nit ñi ndax Sëriñ Tuubaa moo bind na alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man xalaani yardahu. jéggal googu bi mu ko defee ba àggal itam am na lu mu ci teg loo xam ne war naa dal si ñoom sal war na leen a doy loola moo di alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man xalaani yardahu xam naa xam-xam bu wóor ilmul yaqin ci ne yàlla nekkal na ma te itam yonent bi képp ku ma bañ dina la alak loolu war naa doy fi doy na wëri luy jéem a yëngutu si lenn jël. Cheikhul Khadim nee na xam naa am naa xam-xam bu wóor maanaam xam naa ci lu leer nañ mooy alimtu yaqinan xam naa ci lu leer nañ ne man yàlla nekkal na ma man Ahmadou Bamba yonent yàlla Muhammad mii nga xam ne mooy muqaffa mooy ki ñuy xañtu am ngiiram képp koo xam nga ne bañ nga ma dana la alak moom Muhammad. Askan Wi TV. Cheikh Abdoulaye ne doy loo leen loola Sëriñ Tuubaa teg na ci ne Cheikh Abdoulaye tey wax ba tey biraasu man baarisani biraasu man yu baarisul muntaximu baarisa man. gannaaw bu loolu yooyu dafa dellu bind ne biraasu man baarisani biraasu man yu baarisul muntaximul baarisa man léewtoo ak man moog léewtoo yàlla mi nga xam ne moo bind bi dee ñu naan képp koo xam ne da ngay léewaatoo ak man Ahmadou Khadim du man mii ngay léewaatool waaye yàlla ngay léewaatool ndax yàlla dox sama diggante ak yow mbokk yi xam ngeen ne ku léewaatoo ak yàlla jël bu ñaaw rek nga ci jële Cheikh Abdoulaye teg ca ne Sëriñ Tuubaa boole na ci ne ida talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba. ida talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba su ma sàkkoo ci yàlla lu ma ko ñoddi mu daal di ko fa saasa lu may jañee fa saasa mu daal di te loolu la ñëpp di wut lu ma sàkku ci yàlla mu defal ma ko lu ma ko jañ lu mu soril ma ko loolu la ñëpp soxla te sama borom defal na ma ko mu ne ku mel nii nag kenn du ko xeexal kenn du ko xulool moo tax mbokk yi ma ne waxi Cheikh Abdoul Ahad ji lu mat di nafar la fu ñu toll di ko delloo si mbokk yi am murit du yee fitna mbokk yi am murit fu mu fekk fitna da ko war a fay am murit fu mu fekk fitna dafa war a fay fitna ja ndax ci loolu la ko Cheikhul Khadim yar mbokk yi Cheikhul Khadim jaamub yàlla la boo xam ne ku mën a muñ la nee na ci géej gi tubaab bi yóbbu nañ ma ci béréb boo xam ne damaa toog ci béréb bi wéet fa lool yàgg fa lool ba béréb bi sàppi ma may toog di xalaat ci sama xel sàppi gi ma béréb bi sàppi sama borom mbugal ma ca loola yebal naa nga mi junniy melentaan ñu sàmm di ma mat ma xam ne lii ma dal nii sama bakkan ma ko teg nee na ma daal di wëlbati ko jàkkaarloo sama borom tuubal ko dellu ci moom
mu daal di teggi natt boobu nga xam ne tegoon na ma ko Seexul Xadim daal di bind nasaxtu bi sukri shikaayatan fala askulahu durri wa durri afala Seexul Xadim nee na far naa samaw njàmbat nasaxtu mooy far naa bi sukri shikaayatan far naa samay njàmbat wuutale ko sant yàlla jëpp lor ju ma mën a dalati ak lu lor ja metti metti bala ma ko jàmbat damay sant yàlla kon daal jël naa place ba nga xam ne dama cee waroon a jàmbat ma jël ko teg fa sant yàlla man duutuma jàmbat dara lépp lu ma sama borom teg dama koy sant moo tax fala askulahu durri du ma jàmbat mukk lor sama borom boo durri afala moo tax jëpp lor joo xam ne dal na ma rek sama borom suuxal na lor ja kon foofu la Cheikhul Khadim nekkoon Cheikhul Khadim dawul jàmbat natt bu ko yàlla teg bi mu nekkee Mauritanie benn naar ñëw na ci moom ne dafay jokk ci moom sëriñ bi nangul ko njëbbal ka ànd ak loolu lépp nag mu xam li tax a jóg naar bi ndax ay pexe ko tax a jóg sëriñ Tuubaa bind ñett bayit jox ko naar bi ne ko ñett bayit yi bul teqale ko moom mukk dee ko wax ila siwaaya durru ka sheytaani maa lahuma alay min sultaani allahu rabbi wan nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba xilli wa xibbi wa aba madarrati wa raama min rabbil wara masarrati ñett bay yii la Seexul Xadim bind jox ko Askan Wi TV ila si waaye durru ka seytaani Seexul Xadim nee na man lor nee na ñaar du ma dal ci àdduna muy lori àdduna ak lori seytaani nee na sama borom musal na ma ci ila si waaye durru ka seytaani maa lahuma alay min sultaani nee na ñaar yooyu amuñ pexe ci man muy lori àdduna ak lori seytaan ndax lan allahu rabbi nee na yàlla mooy sama borom man Ahmadou Bamba wan nabiyul mujtaba yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne yàllaa ko tànn salla alayhi man hadahu wajtaba yàlla na yàlla julli ci moom mi nga xam ne moo ko gindi tànn ko nee na yonent yàlla Muhammad moom xilli mooy sama xarit wahibbi mooy sama sappi wa aba madarrati te yonent yàlla Muhammad moom moo bañ samay lor nee na man dara duma lor yéemu ca waaye waraama mi rabbil wara masarrati dem na ba ca yàlla mu sàkkul ma fa mbégte moo xam ne day sax dakk du dañ mukk ñetti bayit yi la sëriñ bi bind jox ko naar bi di ko jàng fekk sëriñ baa ngi liggéeylu ak kër ba kër ga noppee mu war a dem sanc ko ànd ak Cheikh Sidiya Ba mi nga xam ne moom la nekkaloon Mauritanie moom la ko tubaab bi boole loon ne ko nañ dem ñu sanc kër ga yóbbaale naar bi ca sanc ba ñu yeggee ñu am fa fan yu néew genn guddi naar bi summi ko ba dara wëratu ko mu amee jaasi salaama ju ñëw xaaju guddi mu jóg wuti xayma sëñ ba sëñ baa ngi ci biir xayma ba soonu di jàng alxuraan naar bu wuti xayma ba xamar faal ndate seen naar bi def yaramu neen yor jaasi jëm ca sëñ ba mu daal di jóg dem woo Mouhamadul Amin Ñang ca jamono boobu moo amee woon moo doon bëkk néegu sëriñ bi ndax moo doon dox ci ay soxlaam mu ne ko naar bi sëriñ bi indaale woon fii de mi ngi yor jaasi te ma nga sumbi ko ba dara wër ko ñu daal di rëxla topp ko bi ñu ñëwee ñu ngi ko fekk sëriñ bi wan ko ginnaaw di jàngal Alxuraan mu xàcc jaasi ji mu yoroon ba di ko dóor jaasi ji lonku ci xayma bi mu biif jaasi ji lonku ci xayma tasante ak ñoom ñu agsi daal di daw songu ak ngaanaay li mu yoroon Cheikhul Khadim na bërit jóg dox seen diggante ak moom am na gan ñoo xam ne dañoo waroon a yeewi ko sëriñ bi na leen bàyyi leen ba suba da leen a woolu ci guddi gi ñu ñëw mu ñaanal leen yeewi leen na leen àndal leen maag naar bi ngeen yóbbu ko ba ca poste tubaab ba ngeen joxe ko fa ndax kii bu ko bët setee fii ñu jël ba kanam ñooña dañoo mujj topp guddi gi rañaan yóbbaale naar ba ndax ba sëriñ bi day bañ bët sete ko fi kii moom dafa ñëwoon ngir jël bakkanub sëriñ bi moom ba mu jekkoo dafa rawale bakkanam jëmu ju mel nii nag ku muy sëf sëriñ ngay roy ci moom yow fitna wërta yeewoo ci yow te képp ku yee fitna jëmale ko ci yow it fayal fitna ja te xam ne yow Cheikhul Khadim sa roy waay te moom du yee fitna te fu fekk fitna ja fay mbokk yi li may faral di wax waxtu bu nekk rek mooy sunu mag ñu baax ñii ñu yàlla jox waruñu leen a doy waxtaane seeni maqaama ak seeni daraja ak seeni baax buñ demee ba roy leen des nag ñu sëgg déedéet li ñu mën a jariñ ci mag ñi mën ñoo sauvé mooy ñu teg ñu jéem a gëstu fa mag ñi nekkoon ñu teg fa suñuy tànk mbokk yi Cheikhul Khadim dañ ko war a roy mbokk yi Sëriñ Tuubaa ko mën a muñ la maam Cheikh Mbay nee na ko maam Cheikh Ahmadul Kabir sabruka
faaqa sabra naasi hatta samawta bii ila ahlal maqami nee na ko Ahmadou Bamba sag muñ de rëy na ba kawe muñug nit ñëpp gisuñ ci kaw suuf ku la dàq muñ sabru ko la wax faaxa sabra naasi sag muñ kawe na muñug nit ñëpp hatta samawta bii ila ahlal maqami muñ gu rëy gi nga nekke ci la yàlla yëkkatee ba teg la ca kaw ño baxtalul maqama ya kooku mooy Cheikhul Khadim mbokk yi kilifa gu mel nii kilifa gu mën a muñe nii ku ko am muy sa jëwriñ ci toolu bi yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi da nga ko war a roy ci muñ ak yaatu dënd mbokk yi. Askan Wi TV. mbokk yi Sëriñ Tuubaa nee na jàmbaar du xuloo du xeex day muñ ba am li bëgg di ngeen wax ju baax Sëriñ Tuubaa nee na jàmbaar du xuloo du xeex day muñ ba am li bëgg maanaam am aw naqar muñ naqar wa ba yàlla teggi la ko moo gën di njàmbaar mukk fuuf nga mer ba noppi xeex mbaa nga mer xuloo loolu la Cheikhul Khadim jàngale. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku mer faje ko xeex nee na mu soppali ko gaynde fàdd la képp ku mer faje ko xuloo mu soppali ko géej nga lab ca waaye Cheikhul Khadim nee na képp ku mer faje ko muñ mu soppali ko ay njinde nga dëkke ko subhanallah mbokk yi lii la Cheikhul Khadim jàngale te mooy li ñu war a roy ci moom mbokk yi nañu taal nañ lakk nañ toj nañ rey te ki nga koy wax jëmale ko ci moom di sa mbokku jullit loola wërta génne ci làmmiñu ab murit ndax murit yëpp Cheikhul Khadim dafa ñëwoon ngir dindi seeni jikko yi rafetul waaye nag jëmbat fa jikko yu rafet ngir bu ëllëgee ñu doon soppi bi yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaam loolaa taxoon na ñëw Cheikhul Khadim su ko defee bi ci des nag mooy nga xam ne ci lay tëje mooy sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñu ne ñoom dañoo bokk dañ ne ahlu sunna wal jamaatu ci lañ bokk te fu ñu toll dañuy faral di wax ne ahlu tasawuf ahlul bidaa lañ maanaam waa tasawuf ñooñ bidaa lañ dañuy faral di wax ne waa tasawuf ay musrikoon lañ maanaam ay nit lañ ñoo xam ne dañuy bokkaale yàlla mbokk yi koo xam ne da nga ne yonent yàlla Muhammad mooy sa royuwaay kàddu yi ñaawi nii wërta génne ci sa làmmiñ jëm ci sa mbokk jullit wala boog xamoo la yonent yàlla Muhammad jàngale alayhi salaatu wasalaam nee na umirtu an uxaatila annaasa xata yashhadu an laa ilaha illa allah sayyiduna Muhammad nee na man dañ maa digal ma jànkoonteeg nit ñi xeex ak ñoom bañ wax baati seede yi muy ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah wa yuqimu salaata wa yu'tu zakat nee na buñ ko waxee nangoo julli nangoo woor nangoo joxe azaka fa ida faalu dalik buñ nangoo loola sayyiduna Muhammad nee na asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqi lislam wa xisaabuhum ala allah yonent yàlla Muhammad nee na buñ xasee wax baati seede yi Askan Wi TV. seen alal ak seen deret xaraam na ci man lu dul ne ci xaqi lislaam seenu réglé nag yàllaa koy def ndax lañ wax dëgg la ci ñoom wala du dëgg ci ñoom loola moom seen boroom a koy def waaye képp koo xam ne xas nga wax baati seede yi yonent yàlla Muhammad nee na sa deret ak sa alal moom xaraam na ci man benn saxaabi yu ci toolu xare yëkkati na jaaseem song bi yéefar nar koo rey yéefar ba wàcc ngànnaay la mu yoroon yëkkati ay loo xam ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah saxaabi yu ba bàyyi jaasi ji mu dal ci kaw mu daaru saxaaba yi ne ko ab jullit nga rey mu ne leen déedéet dafa bëgg a mucc moo tax mu wax ko ba ñu demee yut xabaar bi yonent yàlla Muhammad ne ko moom de dafa xàcc ba di ko dóor mu ne ashhadu an laa ilaha illallah mu daal di koy dóor jaasi ji mu faatu rasulullahi dana ko loo ci jublu mu ne ko la mu wax dafa bëggoon a mucc rek moo tax mu wax ko yonent yàlla Muhammad dana ko loolu ci wóor lan moo la ci wóor ne bëgg mucc taxoon mu wax ko waaw baati seede yooyu mu wax ba noppi nga ray ko bu ëllëgee nooy def ak baati seede yooyu ci kanam yàlla tabaraka wa taala keroog la rasulullahi wax ne bépp jullit boo xam ne ma ngay wax baati seede yi dee leen am kóolute ci moom ak njott rafet ci moom mbokk yi ab jullit naka lay jàkkaarloog moromu jullitam boo xam ne mi ngi wax baati seede yi mbokk jullitam boo xam ne ma ngay julli waxtu juróom mbokk jullitam boo xam ne ma ngay woor mbokk jullitam boo xam ne ma ngay aj màkk ba noppi nga mën na ko ahlul bidaa maanaam yow nitu bidaa nga déggoo njàngale bi yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi
Seexul Xadim nag moom lim ñu jàngal mooy falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. bu leen noonoo mukk bépp jaamu yàlla boo xam ne seen ngeen ko muy wax baatub laa ilaha illa allah ci làmmiñam ak fu mu mën a bokk, moo xam ab tariixa la moo xam ab jamaa islami la. Seexul Xadim nee na bu leen ko noonoo. Sëriñ Tuubaa nee na wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxidal kaafira lil kufraan. booy bëgg ab julit bëgg ko ngir doon gi mu doon ab julit, booy bañ ab yéefar bañ ko ngir kéefaram ga. bul bëgg ab julit ngir njariñal adduna, bul bañ ab yéefar ngir njariñal adduna. ñun lii la ñu Seexul Xadim jàngal mbokk yi yonent yàlla Muhammad xëy na bis ne wallahi la yuminu wallahi la yuminu wallahi la yuminu. giñ naa ci yàlla ne kii gëmul yàlla, giñ naa ci yàlla ne kii gëmul yàlla. sahaaba yi ne ko man ya rasulullah ana ki ngay wax naan gëmul yàlla moom mooy kan? mu ne alladi laa yamanu jaarahu bawaa'iqahu. jullit boo xam ne nee na man ab jullit laa te moromi jullitam mënuñoo mucc ci ay loram, nee na boobu jullit ak njullitam wérut. kon nag bépp jullit boo xam ne nee nga man ci ahlu sunna wal jamaa ci la bokk ba noppi wëlbatiku ñëw ci nit tasawuf yi mooy ahlu tasawuf nga ne leen ay yéefar leen mbaa nga ne lii ni ahlul bidaa nga. yonent yàlla Muhammad nee na ngëm googu ngay woote woo wérut ndax yaa ngi lor sa mbokk jullit ci sa làmmiñ. te rasulullah nee na képp koo xam ne nee nga ab jullit laa ba noppi di lor sa mbokkum jullit ci sa làmmiñ sa jullit wérul. kon bépp nit boo xam ne nee nga man ci ahlu sunna wala jamaa ci la bokk ba noppi di sikkal ahlu tasawuf naan leen ay ahlul bidaa ngeen, na la wóor ne la nga wax ni ci yonent yàlla Muhammad nga bokk bokkoo ca, ndax jëfewoo am njàngaleem. rasulullahi nee na al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. ab jullit dëgg-dëgg mooy jullit boo xam ne moromi jullitam dañuy mucc ci ayu làmmiñam mucc ci ayu loxoom. maanaam làmmiñam bi du ci yëkkati genn kàddu goo xam ne day lor ab jullit, mbaa mu yëkkati ci loxoom jenn lor joo xam ne day lor ab jullit. mbokk yi boo ne ci ahlu sunna wal jamaa ci la bokk, njàngalam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii ci lañ ko war a roy. mbokk yi rasulullahi jullit ñëpp ci jukko yi rafet la leen woo. innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. suñ borom daf maa yónni ngir ma mottali nit ñi seen i jukko. moo tax ca xare Uhud ba muy dem ànd ak sahaaba yi ñu takk xare bu mag, mu romb benn yéefar bu ñuy wax Marba ibnu Qays mu nekk ci toolam. dégg ne xare bi yonent yàlla Muhammad mi ngi ñëw ànd ak jeysu bi ànd ak xare bi, fekk muy ko bañ yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. mu tibb loxol suuf, xare baa ngi koy romb mu daan ne mu ne yonent yàlla Muhammad law axlamu ala usibu biha xayraka la ramaytu biha wajhak. suuf sii ma yor day bu fekkoon ne maa ngi lay gis di jàkkaarloog yow nga xam ne bu ma ko sànnee du dal kenn ku dul yow, danaa ko sànni ci sa bët yi. daal di xas yonent yàlla Muhammad xàcc ko. sahaaba yi ne bërit riir wuti ko bëgg a dal ci kawam. rasulullahi taxaw yëkkati loxoom dox seen diggante ak moom. Askan Wi TV ne leen daxoo fa innahu amal qalb amal basar. baleen ko kii yàlla dafa muur ay bëtam ba noppi muur ab xolam. moo tax doon gi ma doon yërmande yàlla ak doon gi ma doon xéewalu yàlla mënu koo yëg, ndax yàlla muur bëti kawam. dafa muur zahira muur baatinam, dafa muur bëti kawam muur bëti xolam ba mënta gis yërmande ji ma doon. keroog ca xare Uhud bañ jógee ca xare ba yonent yàlla Muhammad jële fa ay gaañu ñu damm bëñam xar teppi ab jëm. Sayyidatuna Fatima nee na biñ ñëwee ci kër gi maa doon raxas kanam ba, lu nekk ma def ko ci dara ji di sotti te dakk ba nee na damaa mujj dëbbu ay ñax mu wow laa lakk ñax laa jël lakk ko ba mu wow ma jël ko tay ko ci jëbi ngir mën a arrêté dara ji. Sayyidatuna Fatima keroog bi muy raxas dara ji mi ngi rëbbu yéefar yi naan ñii nga xam ne ñoo def nii seenub yonent yàlla na yàlla alag leen. Sayyiduna Muhammad bu ko waxati mukk allahumma ixfir li xawmi fa innahum laa ya'lamun. suñ borom jéggalal sama nit ñi dañoo xamul rek, ñàkk a xam moo tax ñu xamuñ ne yërmande yàlla la xéewalug yàlla la. moo tax lor ji ñu di ma def ñu di ma ko teg. mbokk yi ci lii la Sayyiduna Muhammad woote. yonent yàlla Muhammad Mustafa yu yonent yàlla Muhammad Mustafa yu yonent yàlla Muhammad musta xuloolu Sayyiduna Muhammad kàddu gu ñaaw musta génn ci làmmiñam dem ci mbokk jullitam. kon nag boo ne ahlu sunna wal jamaa ci laa bokk nga yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci sa mbokk jullit ndax da ngeen a wuute ay gis-gis la yonent yàlla Muhammad jàngale déggoo ko. bu dee nee nga murit nga yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci sa mbokk jullit la Seexul Xadim jàngal déggoo ko. mbokk yi lislaam soxlawul ay jullit ñuy xeex ko xuloo. jullit ñu booloo la soxla, jullit ñu ànd la soxla,
jullit ñu boole seeni doole la soxla ndax yéefar yi boole nañ seeni doole ngir xeex lislaam nag moom jullit ñi teqali seeni doole ngir xeex seen bopp yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamiil muslimin amin